bu yow la ko yalla di laaj de waaw kon sayyidina abdullah ibn abbas yonenti bi def nako idha sa'alta fas'alillah boy ñaan wala ngay laaj laajal yalla daqwantewul nak ak sabablu bo pare nga sabablu dem doxi sey yitte gannaaw bo ñaané yalla parce que ñaan moy jaamu yalla deug deug ad-du'a huwa al-ibada ñaan moy deug deug jaamu yalla kon ñaan dafa neex ñaan dafa am solo ñaan ken xamul ni mu tollu yonenti bi takke ko ak ñaan di ñaan sa borom guddi diko ñaan beccëk xamne mom dongu la boko ñaané dé dalay may dé waaw waaw dalay may ba nga xamné mayna la wayé nak amal yarak téggin ci kanam borom bi yalla boko yi ñaan do ko wax ni nga makoy joxé mom moy sét namu gëné ci yow mu joxé lako wayé du gantu mukk bari na kuy ñaan yalla xaliss mu ngi ñaan yalla ay millions way yalla joxuko ko ba legi pour mom yalla nangul ko ko te mën na am yalla nangul nako ko ba paré da xamné xeyna bu lako joxone fi ci adina du bax ci yow mu tabaxal lako ay château ci aljanna bes penc da ngay ñew rek mu ne la ñaan ya nga don ñaan mom la la dencelon ni te adina bi nak wax deug yalla yagul jeexna ba nopi kon ñaan nañ ko gëna fonk lañ ko gëna fonk di toroxlu ci borom bi xalé ñu tagat len ci ñaan di ñaan yalla xamne yalla rek mo meuna dindi yalla rek mo man mo am sañ sañ waaw ñuy ñaan yalla kessé diko yaakar mom rek ki sukkandiku ci mom rek diko bëgg waaw lolu de la yonenti bi wax nako wa iza sta'anta fas'in billahi boy sakku ndimbal sakku ko ci yalla waaw sakku ko ci yalla waaw sakku ko ci yalla yalla mo yor ndimbal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ñun ñokoy jang bes bu yalla sakku ci julli di ñu koy jang ci julli di ci julli farata yi ñu koy jang ci nafile yi waye nañ xolaat ndax deug la wala du deug iyyaka yow dong kep rek na'budu lañuy jaam wa iyyaka yow dong yow yalla kep rek nasta'inu lañuy sakku ndimbal ci yow waaw xam nga bo ne won na'budu iyyaka man nga ci tek leneen ak leneen mais bo jitele iyyaka ji nak moy doto fa tek leneen yalla rek ngay jaam ci yalla rek ngay sakku ndimbal munako xamal ne nak rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf yalla nopina fi dara munu fe am lu sobul yalla ndaysan dafa am kilifa gu mak gu bax am diine am xam xam yiwu bax am ay nit nak ndaysan togn ko togn bu metti ma waxtaan ak mom pour dalal xelam munema al amin yalla nopina waaw yalla nopina lolou dafa am solo da ngay noppulu bo xamé ne yalla nopina reuf reuf jek terreur ji jaruko yalla nopina bul ñak sa ngor bul ñak sa diine bul ñak sa fulla bul ñak sa fayda ni dafa tedd wala qad karramna bani adama yalla la teral ci dimension yep kon waro nangou nak di toroxal sa bop bul ko nangou mukk ci adina kon suko defé li de la yonenti bi yere abdullah ibn abbas kon kep ko xamne am nga njabot am dom yu ndaw ay xalé yu ndaw tamal len di len yar ci tawhid ñuy ñaan yalla di sukkandiku ci yalla fexel sax ba yow mi sen wayjur sax na nga len xamal ne man jam kep la rek mag yena yam
ñun ñëpp yalla lañ yaakar ngay ñaan ñukoy gis di len tamal ñaan parce que ñaan boko tamalé sa njabot jox nga ko nga nay du wër bi fu mëna nekk ci adina bi dana mëna ar bopam parce que yalla bu ñaané yalla yalla wuyuko waye so defarul pass passam tamalo ko gëm gëm bu lèr také woko ak boromam bi ci ay toxi doona rek lay dugg ci ay toxi doona rek lay dugg day ragal day fogné nit mënal nako dara wala kenn mën nako def dara du noppalu amna fo xamné bu fa tolo xaliss bu mu am nak da kay wuté ji bu xaba mu tabbi wat ci genen musiba kon sayyidna abdullah ibn abbas non la ko yonenti bi yare ñom ñaar muy hadith bu am